Libération ne coow toppati na waa ji di Babacar Diop di premier adjoint au maire bu Fass Gueule Tapée Colobane yéene cabinet tudd nañ ko yàggut ci mbirum cantine ya ne ca marché Colobane jëm ci ñaar fukki millions ak juróom-benn ak yu toftal yañu ne moom la jëlee ci jaaykat ya ak ambulant ya Libération ne moom Babacar Diop moomule turam jibati na ci lu doy waar ci lu yéeme lool ci coopérative des travailleurs des collectivités de Dakar Libération ne lu toll ci ñaari téeméeri membre ñoo ca nekk kenn ku ne ci ñoom doon werse weer wu jot lu tollook ñaari junni lu ko dalee atum 2013 ba 2020 ñoom ñi seq googule coopérative amoon yéene fekk fa lu toll ci téeméeri millions ak fukk ak ñeent waaye bu ñu ubbee compte ba kenn ku ne dar gémmeñ ndax jommi jomet lu toll ci 10 500 képp lañ fa fekk maanaam junneeg téeméer moo des ca compte ba bu ñu dalee cotiser ak di dajale ba tey Libération ne coow toppati na waa ji di Babacar Diop di premier adjoint au maire bu Fass Gueule Tapée Colobane yéene cabinet tudd nañ ko yàggut ci mbirum cantine ya ne ca marché Colobane jëm ci ñaar fukki millions ak juróom-benn ak yu toftal yañu ne moom la jëlee ci jaaykat ya ak ambulant ya Libération ne moom Babacar Diop moomule turam jibati na ci lu doy waar ci lu yéeme lool ci coopérative des travailleurs des collectivités de Dakar Libération ne lu toll ci ñaari téeméeri membre ñoo ca nekk kenn ku ne ci ñoom doon werse weer wu jot lu tollook ñaari junni lu ko dalee atum 2013 ba 2020 ñoom ñi seq googule coopérative amoon yéene fekk fa lu toll ci téeméeri millions ak fukk ak ñeent waaye bu ñu ubbee compte ba kenn ku ne dar gémmeñ ndax jommi jomet lu toll ci 10 500 képp lañ fa fekk maanaam junneeg téeméer moo des ca compte ba bu ñu dalee cotiser ak di dajale ba tey